war a laab te laabul malaakam yërmande du ko jige muy ñett ña nga xam ni xadis ba nee na woon malaakam du leen jige bokk na ca koo xam ni dafa yorul ak laab li fekk jàppul li fekk sanguwul kon ñu tolloon ci doon leeral ngëneel yi nga xam ni mi ngi ci laab tàmbale woon ban ci njëkke woon mooy képp kuy laab yàlla da koy sopp mahabbatullah ci alquranul karim yàlla moo wax ni yàlla dafa bëgg ñiy laab yàlla dafa bëgg ñi nga xam ni dañuy tuub gannaaw loola ñu leeraloon ba ca topp mooy day kafaara day effacer ay bàkkaar laab takfirul xataaya day dindi ay ñaawteef day effacer ay bàkkaar moom laab waxoon ci xadis ba nga xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jàpp day kafaara la ko jiitu innal wudu'a yukaffiru ma xablahu ba tey tuddoon nan xadis ba nga xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ak saxaaba ya ndax du ma leen xabaar loo xam ni yàlla da ciy kafaara da ciy effacer ay bàkkaar loo xam ni yàlla da ciy yëkkati ay daraja ñu ni ko mooy lan balaa ya rasulallah ca benn riwaaya wa mu ni isbaaxul wudu ala al makaarihi jàpp ca jamono ya nga war a jàppe donte jamono tiis la donte jamono yu metti la sedd baak tàngoor ba fajar ga nga jóg jàpp na nga war a jàpp isbaaxul wudu ala al makaarihi ma tolloon ca nag xadis ba nga xam ni moo gën a leeral ni yàlla di effacer bàkkaari jaam bi ci njàpp mi ni yàlla di dindee di effacer di raxas ñaawtee fi jaam bi buy jàpp bari na ay riwaayaat waaye riwaaya bi nga xam ne ñu ngi ko jële ci abdullahi ibnu asnaiyu dafa wax ni jaam bi buy jàpp bu gallax ndikoo al mu'min muslim al abdul muslim jaam bi nekk ab julit buy jàpp bu gallax ndikoo ba yàbbi ndox mi bàkkaar yi nekkoon ca gémmiñ ga day wadd ànd ak ndox mi allahu akbar jaam bi buy jàpp bu sarax ndikoo ba fiiru bàkkaar ya nekkoon ca bakkan ba day wadd ànd ak ndox mi jaam bi buy jàpp bu raxasee xar kanamam bàkkaar ya nekkoon ca kanam ga muy bët yam lam xooloon te nekk ay ñaawteef te yomb lool ci jamono ji bàkkaar yooyu day wadd ànd ak ndox ma bu raxasee ay loxoom noonu bàkkaar yam laaloon ci loxoom day wadd ànd ak ndox ma bu masaa boppam noonu bu raxasee ay noppam bàkkaar ya nekkoon ca nopp ya day wadd ànd ak ndox mi bu raxasee ay tànkam noonu bàkkaar day wadd ànd ak ndox mi allahu akbar mbokk yi kon képp ku jàpp na nga war a jàppe sellal boo noppee mën ngaa teewlu ni yàlla effacer na la say ñaawteef ci cër yi nga raxas ay riwaayaat yu baree bari la waaye riwaaya bi abdullahi as-sunaa'iyu moo ko nettali mbokk yi bokk na ci ngëneeli laab am na xadis boo xam ne Sawbaan moo ko nettali mooy laab day tegtale ni kii aji gëm la ku bëgg a xam ni kii aji gëm la képp ku taxoo laab xamal ni aji gëm la ndax ku nekkul aji gëm dëgg du sàmmonte ak laab waxoon naa la sangu farata ba ci la dugg jàpp ci la dugg ak tiim bu waree ci la dugg kon hadis bii nee na bi Sawbaan nettali yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kenn du taxoo laab ku dul aji gëm al mu'min wala yuxaafisu ala al wudu'i illa mu'minun kenn du sàmmonte ak laab te mooy def laab fa nga war a laabe laab na nga war a laabe kenn du ko def lu may aji gëm kon képp kuy sàmmonte ak laab mën naa rafet njortu dëgg ni moom aji gëm la wala yuxaafisu ala al wudu'i illa mu'minun am na xadis boo xam ni sax dafa wax ni laab mooy xaaju gëm buñ ko xaajoon ñaari xaaj benn xaaj bi mooy laab at-tuhuuru nisful imaani beneen riwaaya wax ni at-tuhuuru satrul imaani maanaay duñ soree benn la
nee na laab mooy xaaju gëm. lan moo waral loolu mbokk yi? ponk bi gën a màgg ci lislaam te mooy julli bala moo baax bala moo wér yàlla di ko nangu da ngay laab. laab mooy caabi julli gi nga xam ni mooy ponk bi nii njëkk a lijjanti. yónni neen sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi laab mooy caabi julli miftaaxu salaati at-tuhuru. kon hadis bi dafa wax ni laab mooy caabi julli ndax ku julli te laabul ak julleem dañ koy baxañ delloo ko nañ ko jànge woon ci hadis ba jàll. mbokk yi hadis bu doy waar yonent bi alayhi salaatu wasalaam mus naa dem ca armeel ya fa ñuy tudde Baqiya ñu koy wax fii Baqiya armeel yeen tudde Baqiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem bam demee taxaw ca buntu ba nuyu ña tëdd ca biir di leen assalaamu alaykum daara xawmil muminin wa inna insha allah bikum laaxixuuna. ña tëdd ca biir lay nuyu de yàlla ngeen am jàmm yéen kërug jullit ñi ca kanam dina leen fekk si ñi ngi leen di fekk si ci kanam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ña tëdd ni leen yéen jullit ñi tëdd yàlla ngeen am jàmm ñu ngi leen di fekk si wa inna insha allah bikum laaxixuuna. lan la ca teg wax ak saxaaba yi ma àndaloon ni aka neexoon ma gis sama mbokk ya sama frère ya. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ak saxaaba yi ma àndal ni leen aka neexoon ma gis sama frère ya sama ay ixwaane naa mooy frère. aka neexoon ma gis sama frère ya. saxaaba yi ànd ak moom ni ko waaw ñun dañoo nekkul say mbokk. mu ni ko yéen samay saxaaba ngeen nekkuleen samay mbokk maanaam samay saxaaba ngeen mooy ñi àndoon ak moom leen tudde saxaaba. mu ni yéen samay saxaaba ngeen waaye sama mbokk yi may wax ñoom ñëwagun ba léegi lam yaxtu ba'du ba ñëwagun ba léegi aka neexul ma gis leen. saxaaba yi ni ko waaw naka ngay xàmmee ñoo xam ni ñëwagun yow yaa rasulallah noo leen di xàmmee. yéen di wax sallallahu alayhi wa sallam ni ku amoon ci yéen ay fas misaal lay joxe pour mu leer ko amoon ay fas am ca fas woo xam ni dafa jébb jërëjëf sëñ Baara am ca fas woo xam ni dafa jébb maanaam am ab weex-weex ca xar ca bopp ba ca kanam ga tànk ya am ay weex-weex mu ràññeeku fas wu ñu wul wu jébb kanam ga am weex-weex foo tollu di ko seen tànk yi am ay weex-weex foo tollu di ko seen. mu ni bu àndeek ay fas ndax boo leen gisee di nga ko xàmmee ñu ni ko ah kay danañ ko xàmmee. mu ni noonu lay xàmmee sama saxaaba yi ëllëg yawmal xiyaam ci seen màndarga yeen daan jàppe. allahu akbar. jàpp kon day jox nit ki màndarga moo xam ni ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xàmmee ëllëg yawmal xiyaam ci hadis bi. xurran muajjalina allahu akbar. kon mandarga lay nekk képp ku daan jàpp ëllëg yawmal xiyaam mandarga lay nekk moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci laa leen di xàmmee. xaar leen nag ca mbalkama ca dex ga muy Kawsara ga nga xam ne nee na falaa leen di xaar ñu ñëw naan. allahu akbar. kon mbokk yi am na laaj boo xam ne jombul ñëw na ci xelu ñenn. waaw ki dul laab nag ki dul jàpp nag ban mandarga la ko yonent bi xàmmee ëllëg yawmal xiyaam. naa la bàyyi nga gëstu tontu boobu ci sa xel wala nga laaj ko boroom xam-xam yi. mbokk yi kon xadis mu tënkaat ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam naa dem ca armeel ya nuyu saxaaba ya wax ni assalaamu aleykum daaraxal muminin wa inna insha allah bikum laahiquuna. ñaan googu ku ko mën a mokkal léegi sax yenn armeel yi dañ koy bind ci porte bi. ku ko mënul ci France ku ko mënul ci arab man nga ko jàng ci français ak noo ko mën a jànge ñaan gu am solo la booy dugg ci ay armeel ñaan ko ngay jàng assalaamu aleykum daaraxal muminin wa inna insha allah bikum laahiquuna nga doole ñaanal leen la nga leen bëgg a ñaanal. kon gannaaw ba mu duggee ci armeel ya daal di leen di nuyu ñaanal leen gestu wax ko saxaaba yi mu àndaloo ni leen aka neexoon ma gis sama frère ya. saxaaba yi ni ko ndax nekkuñ say frère say mbokk mu ni déedéet yéen samay saxaaba ngeen waaye samay frère mooy ña nga xam ni ñëwagun ba léegi. saxaaba yi ni ko nag nooy xàmmee ñoo xam ne ñëwagun mu ni ku ci amoon fas wu ñuul
wu jébb mooy kanam nga am weex-weex tànk am weex-weex ndax di nga ko xàmmee ba ànd ak yeneen fas ñu ni ko waaw dinañ ko xàmmee mu ni ëllëg yawmal xiyaam noonu lay xàmmee sama mbokk ya mooy julli ñi ñëw gannaawam ñëpp noonu leen di xàmmee yàlla nañ ci bokk ëllëg yawmal xiyaam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam naan ca kawsara amin ya rabbi amin ya rabbi mbokk yi kon jàpp lu am solo la muy laab nañ ko bàyyi xel bu baax. am na beneen xadis boo xam ni mbokk yi ku ko déglu te jàngat ko bu baax a baax moom laa waaj a nettali dina am lu baree bari loo xam ne daana lënd ci sa xel di nga ko ci mën a delloo. Bilaal ibnu Rabaax dégg nañ tur wi bu baax siiw na ci goxi àdduna yi Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal ibnu Rabaax Bilaal ba koy nodd sax ñu tudde ko Bilaal lan moo waral loolu moom de nit ku ñuul la woon ab saxaaba la àndoon ak ngeen gi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku ñuul la ànd ak moom bokk ci ña teel a gëm nag moom Bilaal moomu ab jaam la woon jaam lislaam bokk na ñi ko fi dajji ngir jële ko fi ndax loo def rek mun la goreel ab jaam bari na ci alxuraan waaye jamono jooju jaam amoon na Bilaal ab jaam la woon tuub gëm yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko teg mbugal yu mittee xam nañ ko ba teg wenn doj ca dënn ba doj woo xam ni ay mag ñoo ko jàppoo teg ca dënn ba taxu koo weddi de moo naan ahad làmmeñ wa sax mënatu la tudd yàlla rek mooy sama boroom la mën a tuddul benn baat la rek ngir ak lottu ak sonn kenn la ahadun ahad moom Bilaal moomu lu am solo laay waaj a tudd nag mbokk yi Bilaal moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa julli suba ba noppi ni ko yow Bilaal day wax ak moom de di ko laaj yow Bilaal yaa Bilaal allahu akbar yaa Bilaal jën jëf nga yaakaar ni moom nga gën a yaakaare njariñ gannaaw ba nga nekkee ab jullit gannaaw ba nga duggee ci lislaam jën jëf nga gën a yaakaar mu jariñ la gannaaw ba nga tuubee nekk ab jullit dugg ci lislaam allahu akbar te Bilaal moomu kat teg noon ko mbugal moo xalaat wa tuddal naa la xeer wa ca dënd ba dañ ko daan caw guddeeg bëccëg ngir bëgg mu weddi lu ne daj na ko xeex na xare Badar moo rey noon bu bon ba ak yu baree bari def na ko waaye mbokk yi ba ko sang ba laajee ni ko jën jëf nga gën a yaakaar mu jariñ la gannaaw ba nga nekkee ab jullit lan la ko tontu njëkk mu koy wax sax yonent da koo leeral ni ko li tax ma laaj la ko moo di démb ci guddi dama gis ngay jéego jiitu ma nga njëkk maa dugg jiitu ma ci àjjana di dox ma dégg sa tànk ni mi doxe ci biir àjjana allahu akbar Bilaal de kon garanté nañ ko àjjana moom Bilaal moom bim daataan génn àddina bim daataan faatu yonent bi garanteel na ko àjjana kenn du ko weddi ni ko yow nit ko àjjana nga démb ci guddi gis naa la ci àjjana nga jiitu ma di dox loo ma jiitoo jën jëf nga gën a yaakaar allahu akbar mbokk yi Bilaal lan la ko tontu nee na ko man dey li ma jàpp ni moom laa gën a yaakaar gannaaw ba mu nekkee ab jullit mooy fu sam njàpp tojee damay jàpp te danaa julli ay rakka allahu akbar damay jàpp julli ay rakka moo xam bëccëg la moo xam guddi la fu samam njàpp yu reetuma am njàpp damay jàpp julli ay rakka am na benn riwaaya sax ñaar rakka la wax damay jàppaat julli ay rakka kon Bilaal leen a jëf jooju la gën a yaakaar ci lu ko jariñ gannaaw ba mu nekkee ab jullit ak fi mu jaar fépp allahu akbar kon mbokk yi laab lu am solo la loo xam ni képp ku ko sàmmunteel nam ko war a defee li ci nekk ci tuyaaba mënu koo xam fii ci àdduna koo xam ne yonent moo ko garanteel àjjana ni ko gis naa la nga jiitu ma ci àjjana di dox ma dégg say tànk ci biir àjjana ni ko jën jëf nga gën a yaakaar mu ni ko xanaa laab maanaam jàpp su ma noppee julli ñaari rakka Bilaal lii la ko tontu de tuddalu ko yama leen tuddaloon njëkk déedéet mbokk yi laab
day tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu ganee àdduna bis ba mu génne ci biiru yaayam ab xadis la xadis ba ne ku jàpp njàpp ma nam war a jàppe muy njàpp mu rafet julli ñaari rakka yoo xam ni sàmmonte na ak moom maanaam teewlu na sellal ko fuklu boroomam bu sëlmalee dana génn ci ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna ku jàpp njàpp mu rafet mooy njàpp mu mat sëkk julli ñaari rakka yoo xam ne teewlu na ko mooy tënku xadis bi mooy nekkul di xalaat mbiri àdduna ak la ci aju bu sëlmalee jéggal nañ ko ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna kon de Bilaal mi nga xam ne daan jàpp ak julli rek kon moom waxatul ay waxam moo tax mu am daraja ju kawee noona te lii nag lu yomb la de mbokk yi yow ma nekk ci sa place man nga am foo jàppe de yow may liggéey itam am nga possibilité pour def ko de bar nañu ko saxoo macha allah am na yeneen njariñ yoo xam ne mën naa ci tudd benn rek boo xam ne dana soxlaal ñu baree bari muy képp ku saxoo ak laab muy jàpp bépp safaan bu nit jëmale ci yow di agsi fu mu ko mën a jëme nag fu mu ko mën a jëlee nag ko fa jëlee mais boo taxoo akuk laab kenn mënta jëme ci yow benn safaan allahu akbar kon doyoon na sëkk sax li ñu tuddee ay yooyu ñuy jëfandikoo mbokk yi kon laab loolu doy na sëkk ñu tudd ko bari na ay njariñ yu baree bari yoo xam ne bu ñu ci nekkee loolu dana doy laab jàpp mooy li ci gën a fés waaye sangu farata waxoon naa ko tiim waxoon naa ko kon incha allah baneen yoon ci kàttanug yàlla nag ci lay ñëw ak yéen leeral njàpp maak sangu farata baak tiim baak ndax lu ñu war a xam la incha allahu taala yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu